asalaamaaleykum Daouda Mine baa ngi si jàmm na ngeen def alhamdulilah la ngay tey man de Daouda Mine am na loo xam ne bëgg nañ waxtaan ci parce que dama ñàkk rafetlu sa jàngat démb ni ma ko seetlu ci yow it wax dëgg yàlla seetlu naa ko noonu sax même ku ñuy wax professeur Mbaye Thiam te mooy loo xam ne lu doy waar la ndax yow Daouda Mine da nga waxoon ne sooy jàngat da nga yem rek ci li texte yi wax yam ci. mais dama gis ne loolu yenn saay bu fekkee dafa arrangé état bi nga koy def mais bu arrangé état bi faaw nga joxe sa xalaat wala ngay commentaire te loolu du maandu yow da nga ne juriste nga macha allah borom xam nga ci wàllu droit lii yoon mooy sooy jàngat nga jàngat na yow effectivement li tribunal bi dogal mooy yoon yow sax wax nga ko nee nga mooy yoon te comme mooy yoon. DCE dafa war a joxe fiche parrainage Ousmane Sonko bu fekk notification bi génn na jëlendi ñu dem jëli seen fiche parrainage te mooy yoon yow bi nga ko waxee wura ci woon doole ay commentaire naan di wax yow li nga xam ne moom la état bëgg a doxalee ak li état bëgg sama intime commission yu kenn am li ma gëm ak état dafa war a day def ay recours rek te loolu bu ko defee di calcul ba à la fin nga ne yaakaaru ne mën na fi nekk candidat mais loolu c'est une faute mais Daouda Mine loolu jéng la loolu waru la yow loolu waru la yow li la war xam nga mooy lan mooy nga jàngat ci li nga xam ne mooy yoon n'est-ce pas yow comme yow nitu yoon nga sax nag da ngaa war a woote ci ñu état bi na respecté lii nañu jox Ousmane Sonko ay fiches nga yem ci yow loolu nga ko war a dénoncer mboolem kuy journaliste bu jub mboolem kuy jàngat koo xam ne daf fañ koy wax muy def ay analyse te jub muy juriste muy borom xam-xam muy société civile jamono diñ toll li leen war mooy ngeen taxaw di dénoncer état bi na respecter décision justice bi ñu jël ci tribunal bu Ziguinchor moo ko njëkk a jël grande instance bu Dakar jël ko kon dañu ko war respecter te mooy ñëpp wax ne DG na joxe fichier bi bu état def recours suñu yoon nekku ci état maa def recours saa yu recours bi kii baax na may nag lii xam ne décision de la justice la na ko DG jëfandikoo ngeen dénoncé ko mais dénoncé ko yow waroo sax yem ci expliqué ko parce que yow homme de loi nga mooy nit yoon nga homme de loi bu ma ko waxee julluma ci ay policier nga wala gendarme nga wala magistrat non mais li ma jull mooy juriste nga ci wàllu yoon ngay yëngu xam-xamu yoon ngay ci ngay waxtaan mais Daouda Mine yow li la war mooy su fekkee gis nga décision de justice ñu ñàkk ko exécuté ñaari yoon nar ci am da nga war taxaw nga dénoncé nga ne lii nii bu Ziguinchor bi jàll na mais bii dañu ko war a exécuté parce que mooy yoon DCE warul di xaar ci pouvoir boo xam ne n'est pas ki ñu ko tuddee suspensif mënul tee ñu exécuter lii yow loolu mooy si jàngat yow Daouda Mine mais waroo jàngat ne effectivement DG dafa war a joxe fiche ba pare waaye yaakaar naa la amoon mooy amaat kon yow day mel ne yow yaa ngi dox di xelal sax état bi ñu defee nii yow Daouda Mine yaa ngi sax ci di analyse jàngat ci loo xam ne amagut waaye yaa ngi bëgg a jaxase bopp nit ñi bëgg ñoo gëmloo ko ne mënul nekk Ousmane Sonko mënul nekk candidat moo tax nga yow nga analyser noonu bu état bi am na fukki fan bu dee ba ci 9e jour ba ci lay dugal bu dugalee ñee war nañoo toogaat nangam këkkiin ba 26 romb mais Daouda Mine loolu du sa cër yow waroo wax ne Ousmane Sonko yaakaaroo mu nekk candidat waroo ko wax parce que loolu jéng la yow li la war mooy nga jàngat selon texte yi selon article yi dans la loi bi kat nee na article nu mu tudd L45 wax L47 bu fekkente ne si décision de la justice dafa génn obligatoirement DCE daf ko war a exécuter mooy dafa war a jox Ousmane Sonko ay fiches mu dem defar ay dossiers pour déposer parrainage pour déposer candidature am parce que délai xaju fi yow déjà loolu rek nga war a dénoncer ndax délai xaju fi daal di am nu foofu noonu mais waroo nekk commentaire
ci ay ñoom El Hadj Diouf lu ñu bëgg a dox ci état bi nu mu bëgg a doxalee ci ay avocat lu ñu bëgg a def ay recours ay nangam di ko expliquer naan nii ba ne yaakaaroo mu nekk loolu yëpp affaire jeng la affaire gëlëma askan bi la te du sa cër même chose laa gis Mbaye Thiam di ko def professeur Mbaye Thiam bi nekk ITV waaw i rajo mais c'est pas normal il faut que ngeen ànd ak njub ànd ak ragal yàlla ci li ngay doxalee yow boo nee Daouda Mine yow nga ne sa jàngat ci texte nga yem mais selon bu fekkee dafa arrangé état mais su fekkee ne sa yem ak texte du arrangé état dafay arrangé Ousmane Sonko da ngay jéem a génn texte yi sax au contraire di xool leen loo ci làmbaat ngir bëgg a wax ne yaa ngi yemale non loolu amul sens yemale amul ci àddina dëgg moo am dëgg ngay wax waaw même problème yi ba mu amee 2021 ba léegi nanguwoo génn benn sa commentaire bopp sa jour que texte ngay wax procureur su ko neexee procureur mën na juge bu ko neexee juge mën na juge bu ko neexee yow loolu rek ci nga yem kon il faut que ñu boole ci ak ragal yàlla ci jàngat yi lii moom dama ne mënuma ko ñàkk wax parce que dafa doxalin bu ñaaw boo xam ne d'accord ba ci fii ñu toll ci réew mi ak waxtu yi ñu toll képp koo xam ne juriste nga wala magistrat bu retraité nga wala nga nekkoon procureur bu retraité wala juge wala ku mu doon wala nga nekk citoyen boo xam ne am nga kàddu boo wax ñu dégg la da nga war a jóg nga wax ni DCE ñëpp même société civile bi DCE dafa war a exécuter par la force de décision de la justice bii parce que wur leen topp ci ay logique état yi def recours ak yooyu yéen yoo xam nga loolu affaire politique la affaire système la pour rey ay temps loolu yéen war lañ ci dox ci li ngeen war a dox mooy décision de la justice kenn warul fekk fuñ koy affaiblir DCE daf ko war a exécuter mooy dafa war a jox Ousmane Sonko ay fichiers mu dem caisse de dépôt consignation ñu jox ko kiyam bi quittance bi mooy affaire bi topp attestation bi mais loolu ñun ñëpp a ko war a demandé yéen te nag seen yoon nekkul ci logique bee état bi nekk te mooy di rey jéem a rey temps loolu waru leen ci commentaire parce que yéen xam ngeen ne carrément loolu ay affaire politique la affaire état la mais li nga xam ne mooy yoon te yéen ngay ay nit yoon yéen ngay ay nit ñu dëggu da ngeen war a taxaw ne lii lañ ko war a exécuter ngeen dénoncé carrément dénoncé ko def ci ay plateau dénoncé ko taxaw def rigoureusement ngir kutaa kut nañu koy exécuter parce que suñu démocrate mënuñu may décision de la justice génn ba pare administration bi lànk bañ ko jëfandikoo yéen juristes yi ngeen toog na cell société civile bi toog na cell ba pare ñuy wax ay affaire maanaam affaire équité am na loo xam ne du affaire nekkatu affaire parti naan ay bu dee partisans yi ñoom Sonko ñoom mën nañu demander loolu bu dee non partisans yi ñoom Sonko dañuy supporter Ousmane Sonko bu baax dañ ko supporter parce que seen partisan mais yéen ñi nga xam da ngeen a yem waaye nag yoon ngeen gëm yoon ngeen fi nekkal nekk ay juriste nekk ay magistrat yu retraité nekk ay société civile nekk ay borom waxkat nekk ay chroniqueur yéen nag bu ngeen gisee fu ñuy jalgatee décision de la justice man dama jàpp ne yéen waru leen ko nangu benn yoon da ngeen war taxaw ngeen dénoncé ko mais yow bu ñu la waxee jàngatal nga ne lii yoon te texte yi wax mooy L47 bu décision de la justice génnee n'est pas substantif dañoo war a DG daf ko war a jëfandikoo loolu doyu ci ngay jàngat di jàll xanaan ay mais état bi yaakaaruma ko parce que la amoon mooy amaat ndax état bi dafay def lii dafay calculer ba nga xam ne romb na sax jour yi pour que ne Ousmane Sonko du déposé mais loolu jéng la loolu dafa ñaaw mais caxaan baaxul mais mag du caxaan il faut que ñu dellu si waat à la région nañu dénoncé naqarlu lii nga xam ne moo nekk di xew nii état di ko doxee d'abord loolu sa warul nekk ay jàngat di ko yem da ngeen ko war a naqarlu le fait que état décision de la justice génn nangu koy exécuter xanaa muy def ay dilatoire di jéem a rey ay temps loolu da ngeen ko war a dénoncé loolu ñëpp a ko war a naqarlu waaw te mooy yoon am loo xam ne baaxul ci am réew am na foo xam bu ñu fa tollee ñi nga xam ne yàlla dogal ñu am xam-xam nekk ay chroniqueur wala nekk ay juriste wala nekk ay professeur wala nekk ay citoyen am kàddu wala ay porte de voix dañu war a am audace su wax dëgg corriger état am audace su wax dëgg naqarlu nekk di xew décision de la justice génn na
nañu ko exécuter obligatoirement waaw décision dès lundi dafa war a joxe fichier loolu ngeen war a wax di ko insister waaw loolu mooy yoon mais yow nga ne yow yoon nga gëm waaw pobare bu yoon bu ñu jàngatee yoon au lieu nga dénoncé ko mais da ngay expliquer joxe information bi lii moo war a am rek doo dénoncé def dara après nga nekk di kalkin yeneen di kalkin yoo xam te ne si ñoom loolu lañ bëgg yow seen si ñoom lañ bëgg ak dañuy doxee mais yow waxal droit nga noppi ah kon man maa ngi demandé mbooleem kuy porte de voix chroniqueur ñëpp nañu dénoncé lii nekk di xew parce que du yoon Ousmane Sonko am na ndam ñaari yoon Ziguinchor ak grande distance bu Dakar kon nag bii moom nag ñëpp taxaw ko xam ne homme démocrate nga taxaw ne décision de justice dañ koy exécuter décision daf ko war a exécuter même ba Ndiaye maa ngi koy xaar waaw maa ngi koy xaar ci lii waaw Alioune Tine maa leen di xaar nañu taxaw ñu dénoncer lii parce que lii du loo xam ne dañ ko war a ay yebal naa état ba nga def recours noo disee yaakaar naa ci lay nekkaat day defaat noonu loolu yëpp kenn waru ko fee wax même su ko nee def dañu war dal ci kawam dañ ko war a dénoncer parce que waru ko def waaw waru ko def loolu mooy li wér dafa ngeen ko fekk ay professeur Mbaye Thiam ñu laaj ko ci ay affaire ndax comme décision de la justice génn dañ ko war a exécuter obligatoirement mu nekk fa di wër-wërloo tellement doo xam li mu doon te moom moo mën a wax ne effectivement dañ ko war a exécuter ci lu mu gën a gaawee te du yoon ñuy xaar naan pourvoi am na te pourvoi boobu n'est pas substantif mais il faut ñu bàyyi xel la ñuy doxalee ñun ay boroomi xel lañu mun leen def lan la ñu ëmb doon dégg ay Serigne Daara lañ nekk suñu daara jàng alquran mais nag ay boroomi xel lañu xam bu baax a baax di ngeen doxalee nañu bàyyi xel réew mi. merci beaucoup waay ak vidéo Xalaat TV bi nga dugal fii seetaan naa ko mais am na solo Xalaat TV yal na ko yàlla fay yal na ko yàlla fay maanaam Xalaat TV rek day wane ne nit mënul dara nit amul doole yàlla rek moo mën mooy xabiir mooy hakim léegi Xalaat TV mii ba état xamoon fu mu nekk waxuma la tëj ko waaye dañ koy écraser dañ koy exécuter quoi parce que vraiment li muy wax amul kuy def jàngat ku koy wax waaw kii ay voyu la ñi ay bandi lañ dossier te lépp bépp thème bu muy def dafay indi dossiers yi teg ko kenn xamul fu mu nekk depuis presque 12 ans mi ngi ci réseaux sociaux yi di def ay jàngatam kenn xamul fu mu nekk merci beaucoup. ñaareel ba tamit li waa ji wax Daouda Mine dëgg la gis nga Mamadou waa TFM ak ñu mel ni ñoom temps buñ yaakaaree ne Ousmane Sonko du xam ndam dañuy jéem a wax lu dëgg temps buñ yaakaaree ne dossier bi Ousmane Sonko état bi moo ci am ndam dañuy jéem a att dëgg quoi mel ni kuy def jàngat mais temps bu Ousmane Sonko temps bu décision yi favorable ci Ousmane Sonko rek da ngay gis nag ñu ñëw def jàngat buy wane ne ñoom ànduñu ak Ousmane Sonko décision bi neexu leen noonu la ñuy def temps bu Ousmane Sonko temps bu état bi nekkee position bu baax dañuy def jàngat mel ni ko àndut ak état bi mais temps bu Ousmane Sonko nekkee ci position boo xam ne kii bi mbir mi moom la favorable rek da ngay gis bu ñu def seen jàngat dañuy wane waale victoire bu Ousmane Sonko am neexu leen te dañuy waxaale lu koy yàq duñu dara quoi ñii loo yàq suñu réew mi Sénégal kenn xamul lu muy niru depuis Macky Sall falu ba léegi réew mi kenn xamul lu muy Sénégal kenn yorew Macky Sall ci lu koy teg ci nguur la nekk ñi ànd ak moom it ni ñuy def ba Macky Sall toog ci nguur gi ñu continuer di lekk ci alalu réew mi ci lañ ne bay réew mi kenn xamul lu muy niru sànq dama toog rek may xool quoi ma ne Sénégal mu ngi mel ni xàll bi bu nit ñi bayee ba pare ba nduuru naabe yeeg kisaatkat yeeg ñëpp ñëw ci àll bi ku nekk di jeex di for di ut loo for Sénégal loolu la ñëw Sénégal ku nekkan fi di ut loo for réew mi amul borom kenn ñagatu ko ku nekk lu la neex def mais c'est catastrophe quoi sonal nañ nit ñi Macky Sall dafay dem jeexal na justice bi am fulla ak fayda dimbale peuple bi tàqale leen ak Macky Sall peuple bi bañ war a xeex Macky Sall xeex na ñoom moom duma ko comme ni ko Xalaat TV waxee 2021 dañ kaa duma le mois de juillet dañ kaa duma
luñ mujj def mooy génnee ay nervi ñu rey ay nit ah Macky Sall